gëstu masque yi wax nañ ko pare. waaye am na beneen gëstu boo xam ne moo ëpp solo parce que même bu Covid bi jeexee dañ koy soxla. mooy raxas loxo yi. parce que loolu la wax noonu. foog nga wax leeral ko ko. ndax daa mel ne moom mi. loolu maa ngi koy wax suñu Mahamad sax. ma ne loolu ci seen changement bi la woon ba tey. mbirum raxas loxo. am na nag ñoom luñ ci expérimenté. parce que ñaari gëstu si àdduna bi moo si am. ci loxo. loolu moo ko fàtte. saabu ordinaire bi ñu raxasoo. ki dikk raxasu am na ko raxasu yi ba set jàll. keneen dikk. ndax microbe bi da ciy des. ba mën a wàll kii dikkaat. du ko wàll wala moom du téye microbe. du ko wàll. kon mbooloo mën nañ cee raxas. waaw te waaye kii raxasuwaat raxas sax di ko. kooku ku la ko war a xamul. ok loolu la waaw loolu moom mën naa la moom maladie infectieuse. loolu comme dong yi ba leen jëndalee benn saabu ordinaire mën nañ ko topp ba mu jëf tak ñoom ñëpp. li am solo daal mooy. ku si def loxo nii ba mu kii. raxasal ba mu set rek. na loxo ndox mi ngi koy raxas yi jërul def eau de javel. jël ko. kon eau de javel lu muy jëriñ. eau de javel yi xam nga lu muy jëriñ. da koy gën a gaaw a rey. mais di eau de javel bi moo koy rey saabu bi moo koy rey. maanaam ci doomu jàngoro bi. loo xam dafa am alcool 70 degré. moo koy rey. donc bis. kon alcocel yi nag. alcogel yi 70 moo koy rey. xanaa kon alcool yi ñuy fajee na ci pharmacie yi. da koy rey. moo ci gën. waaw bu la neexee nga am ko. bu la neexee boo amee alcool 70. saa bu la ñëwantee saafante nga jël def ko ci. li ci gën a yéeme. fi ne 500 moom la daal maanaam bu dee màggal wala dara bu jógee ci mbooloo alcool yii kër docteur di yor. moom laay gis mu laal ko ci loxo yi. lu tey nag bu duggee ci biir ñu indi raxasukaay ak saabu ordinaire mu raxasuwaat. ndax lii may ëpp na fa ne rek. xam-xam de xam-xam. gis nga ñaari benn bi man maa ko def Sénégal. dama dem si àll Saloum bi. jël fa ay ñaari village benn village bi ma xëy tout le temps di leen jox saabu. daan ne xale yi na ngeen fay xale yi saa bu ñu xëy yow di jàngi. moo xam dañuy dem daara wala dañuy dem école. ñu sang leen raxas leen. ñu jógee ñëw bala ñoo laal dara ñu raxasu saabu. ñu def ko at leen xool. bañ ko defee ba at mi ñaari at yi jeexee loo xam ne jàngoro loolu muy am biir buy daw buy nekk biir tañ day nga xam ne day rey xale yi dafa wàññeeku de 50%. loo xam ne feebaru kii la saqat mooy sot xuréet affaire yooyu dafa wàññeeku 30%. te loolu rek ci sabab rek loolu publié nañ ko fenn nañ ko fépp. te benn étude boobu moo am Afrique. ku si wax saabu nag boo tudd étude boobu nag xam na si daal maanaam dañ def fépp foo xam ne dafay dajoo. waaw lu am important ndax fi ne nag ñu ngi mobiliser ñu ngi sensibiliser ci masque yi. ba xaw a fàtte raxasukaay. loolu tax man nag moom moo tax loolu du mën a bàyyi. non du mën a bàyyi la. parce que raxas bi déjà xam nga da ngay am hygiène. yow sa hygiène bopp. mais boo koy utiliser tamit da nga am hygiène collective. parce que même feebar yi. am na di yarawut am na fu muy waxee sax bi ñu leen ko doon compte. mu ne leen feebar bi wàllaate bi du gaaw si nii. parce que nee na nit ñi ñoo civilisé ba nga xam ne yow tey jii boo doon tisool doo taxaw di tisool yi da ngay def nii. loolu am naka jekk nit ñi ne la. loolu nii la ñoo civilisé. mu ne léegi xam nga fan la problème. mooy boo tisoolee da ngay indi sa loxo boo paree. nuyonte wala nga laal poignée bi wala. laal bi damay daal waaw foofu lay wàllee. saqat ak tisi du ci gën a dansé ci wàll bi. ñaari benn lañ. waaw bu soree mètre daal du la wàññi. waaw du tànnee mètre. mais li ñu si war a moytu rek mooy saa booy saqati nga bañ a téye sa. ñu dañuy ñëwante. xam nga tubaab yi léegi sax du ñëwante. bépp bi nag bépp bi. ëppale. mën na ko joxe. parce que même wax nañu sax ndax moom. xam nga islam kenn xamul wéram. waaw ñu jël science. islam day wane ne mooy bépp bi di. fa ko sa gannaaw càmmoñ loxo càmmoñ. xam nga loxo bi nga nuyu nit sax dana ko tere. nee na foofu sa loxo càmmoñ waaye xam nga fi ngay sefele sa yii. nee na bu ko laal wala bëtil bët gi. dégg nga est-ce que. nga xam loolu boobu islam di xool islam dafa set. islam dafa set. nit cet boobu moom. na lu ma bëgg a laaj mooy. bu ñu wax naan nañ sore. damaa defe ne ñi tëkkute masque a tax. waaw lan la wax. ngir bañ ma lor la waaye bu ñëpp tëkkee masque mën nañoo jegee te du wàññi dara. waaw dama ne ko bu nit ñi bëggee sorante. boo matul bu ñu commencé màggal. boo matul Ndakaaru la ñuy yem. si mu tax a dégg na. waaw bu fekkee dafa rey sax. dafa rey. waaw mais nag bu ñu takkee masque mu baax na. parce que nit ñi am nañ éducation laa bëgg boo xam ne ne. tey jii boo doon tisolu doo ñëw di tisolu ñu si kanam. li tax loolu yomb ci mooy. mbirum docteur moom dañuy judd rek xam nga. yàlla dafa siy changé.
dafa def ko fonkoon docteur moom bi ngay gonee rek ngay tàmbali gis ni mu fonkee docteur yi di diisoo ñoom di wax ñoom lu dal waaye rek naan yóbbu ci docteur jëndi ordonnance dafa am dogo man ba wutoon pharmacie ci biir daf koy boîte fu nekk garab ga fa ne ak la muy jariñ ak nañ koy naan waaw tax naa wilaaye wala cër wala ak teel bi noonu la ma nekk dem suñ tubaab te noonu la fa ko docteur ma sama rek wax ci am solo yoo xam ne daanaka yi war nañ ko dégg ci mag ñi toppoon sëñ bi da leen dara alxames ji dama fa mel na mag mu ñëw fa muy waxtaan doog laaj sëñ bi am ci mag moo xam ne day waxtaan ak moom gis sëñ bi fonk docteur lool mu ne ko ah man de fàkk da nga maa jaaxal yow da ngaa fonk docteur yi lool mu ne ko ah allu ci ne mu ne ko ah damay sëñ bi mu fonk doon docteur te yéen da ngeen fonk docteur lool mu ne ko ah sëñ ba nag moo daa wax jàngoro yi ne ko daa jàngoro bàyyil diw mu ba ko kooku mën na ko bañ a fonk ndax jàngoro ji lay waxal ne ko bàyyil diw mu génn ci waaye da ngeen gisatuñ ko te mënuñ lool mooy ma jàpp ci dox loolu njàngale mu xóor la moo xam ne mu réeréeréeré loolu war nañ ko wax bu baax dégg ko passeport lañ ko def parce que moom kay dañ ko génn rek rek jàll man gis naa ko Dakar laa ko jot gis nga ko suñuwaat ñaare bi ma ko yónnee suñuwaat ñaare waaye nag man jàpp naa ne léegi lu ma ta baxal la masque bi ñaata yoon la ñu war a takk ñaata waxtu moo tax man fóot bi sëñ bi moo tax moom bëgg ñu def promotion masque yi ñuy defar yi di ko fóot xam ne dañ koy mën a fóot bu ñëpp rek nga fóot waaye màggal ndax da nga am jënd fóot waaw bu amee ñaar baax na wala ñett sa biir sax ñett di nga fóot baax na mais yii parce que yii 3 heures de temps dafa gaaw a yàqu dafa gaaw a yàqu yii 3 heures de temps waaw yii fóot nag mën naa am ñett waaw c'est-à-dire mën ngaa ñaata temps la lay may nga door ko fóot toute la journée bis bi benn masque waaw bu ngoonee nga fóot nga yii fóot daal ba ci amee ñett waaw mu rek jeex na te kii mënoo koo fóot parce que kii produit moo tax xam nga bële tuuti la boo ko jëlee da ngay day delluwaat fi mu delluwaatal bien que nag bon tiisi bi dafa am tiisi yu ko mën ak yu ko mën waaw nu mu gën a fermé moo gën a baax coton mën na ko waaw coton mën na ko mais nu mu gën a fermé waaw nu mu gën a fermé